di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi moom mbooleem ku lislaam tax a jóg di nuyu mbooloo mi di leen ziyaara kenn ku ci ne ñu lay jox cër bi nga am di ndokkeel sunu rakk ju baax ji nga xam ni moo tax ñu ñëw muy Seydina Omar Diagne Asadul Xaddiim ñu koy ndokkeel ci bis bi bu baax a baax di ko ñaanal yàlla lii way juróom mi doon wax yàlla bu mu ko mooy yàlla nay gis sëñ bi rek waaye yàlla na nu dal nun tamit ñu nit yàlla na nuy gis sëñ bi rek yàlla na nuy gis sëñ bi ci biir gis sëñ bi ci la lépp di xewee yàlla na ñuy gis sëñ bi daa waxoon maam Cheikh Issa jenn mu baax ma ni ko Issa ngeen yëg ni naar bee fi indi xorom si comme ñun mënu noo fay naar bi xorom si nan yëg ni naar bee fi indi xorom si rek loolu programme bi sëñ Touba moom kenn mënu koo fay ku ko jéem a fay da ngay faatu te du sotti waaye ñi ko mënta fay ñun ñii ñoo ci rawati ndax ku ñu kenn duñu gis ba xalaat sunu ndey mbaa sunu baay ku ñu gis sëñ Touba ngay xalaat ñun ñii ñuy wooye ñu koy waxtaane ku ñu gis doo xalaat sunu wayjur doo xalaat sunu maam doo xalaat ci wan askan lan bokk ñii di yëngu ci moom di jàng xasidaam yi ñii di yëngu ci moom di ko waxtaane ñoo war a gën a fonk sëñ bi taw a gar ko te koy gis moom kese ndax kenn gisu leen ba xalaat leen te nag réaliser 100 000 milliards moo gën a yomb leen am ku la gis sëñ Tuubaa lay xalaat loolu na ko nit ñi bàyyi xel ñun am nañ li ñu war a am ba noppi mënatunoo am lu ko ëpp ñun ku nu gis sëñ Tuubaa ngay xalaat yaa xam foo mën a baw ak koo mën a doon waaye bu ñu génne ndoog yow rek nit ñi xool ñu xalaat sëñ Tuubaa ñun moom assuré na loolu suñu bopp kon ñun ñoo ameel sëñ Tuubaa lool bu ñu defoon suñu yàpp yaram wi ci yoonam wi ba doon ay squelette du tax nu fay ko kon nañuy yëg ni naar bee fi indi xorom si rek mbooloo mi ñu baal nu déglu ngir sëñ Touba sëñ Touba la ñuy waxtaane nan nu baal ngir borom Touba ñu déglu ñuy wax ñëpp nan déglu ba mu des Saliou mu yor micro bi sëñ Touba la ñuy waxtaane ki waral lépp nan déglu bismillah jamono jee doy waar rek waaye kooku buñ ko tuddee ku mën a aj sanoo sax danga koo war a aj barke Xaadimu Rasulullah góor gi doon wax fii léegi sama baay bi doon wax fii léegi bi mu ne du taxaw xaar du toog bu jógee rek day teg njëwam daa mel ni dañ maa gàtt sëñ Tuubaa rek kay góor barke Xaadimu Rasul bu jógee day teg njëwam maanaam looy def yow yaay waaj di ko nekk waaye moom bu jógee day teg njëwam du gestu du taxaw di xaar te du toog bu jógee rek teg na njëwam damaa wax ci télévision bi ni détermination sëñ Tuubaa ko ëpp ku yàlla sàkk waaw moo am ambition bu sori mais détermination bi yóbbu ko fa pakk yeeg gàllankoor yeeg xeex beeg lu ne xew na ci moom waaye mu xool fa mu jëm fexe ba taxaw fa ni sama borom mi nga xam ni moo sàkkoon jaam ñi nee na ma man Ahmadou Bamba xaritam la coow li bari na waaye xaritu yàlla duy caaxaan te sëñ Tuubaa xaritu yàlla nooy wax lu bari ni murid yi duñ bokkaale yàlla parce que waruñ ko sax mën waruñ ko sax xam koo xam ne ki nga yaakaar jëf ndigalu yàlla moo taxoon tubaab bi jàpp ne day xaru ci kaw océan Atlantique waay yow mënoo bokkaale yàlla xam nga ni yàlla kenn la waaye moom mi nga xam ni nag moom nga def mu ne ci sa kanam ne ci sa ginnaaw wër la ndomba moom ci boppam mooy xaritu yàlla léegi nag privilège yi nga xam ni xaritu yàlla jox na ko sëñ Tuubaa saa bu ko murid yi nettalee nit ñi ne dañuy bokkaale waaye murid du bokkaale xarit di nag dafa tax mu am ay privilège parce que doomu aadama ak doomu aadama rek xarit da cee fort nit dina génne doomam këram ci lu ko naqari sax ñu ni woyil sa baay diw duñ woy magam duñ woy rakkam xaritam la ñuy woy mu dugalaat ko ci kër gi intégré waat ko par force xarit leneen la moom waaw yàlla amul lu dul ab jaam waaye ci biir jaam ñi daf cee tànnoon kenn wax ni wa taxazallahu ibrahima xalila bi ko sëñ Tuubaa jàngee la xam ni moom
doon xaritu yàlla mën naa ne mu laxas ne ci lu neex yàlla te xamul lu naqari yàlla ba yàlla bu fekkoon kuy geesu la dañuy gees ni ko Ahmadou Bamba sama xarit nga mu ni sabata kaw ni ya xalilallaahi billaahi sarmadan habiballaahi wallaahi inni ya qillun lil ilaahi bihi hibbun lahu doona kasbin fii ujsahu allah xilli abadan wallaahu hibbi wa laa ilaha illa allaahu sëñ Tuubaa xaritu yàlla xarit nag day sañ ci alali xarit ba dara moo tax mu daa xool nit mu war a faatu mu fiq fan wa lii rek la daa xool nit yàlla boole ko ci ñu war a am doom mu may ko doom waaw ah yaa malikal mulki lii wasanta duna jowan fil mulki wal malakuti dëhra de l'éternité sëñ Tuubaa nee na li ngeen mën a gis ak li ngeen mënta gis ca kaw lépp yàlla dama cee yaatal te wutaluma fu ma ci yem ñu ne ko ñaata temps mu ni de l'éternité ba ba ñuy lem asamaan seeg suuf si Ahmadou Bamba lu mu bëgg yàlla def wa yafalu llahu ma yashaau la yàlla waxoon di mu ni yaquudu lil akramu ma ashaau li annahu yafalu ma yashaau li mënta nekk mooy li sëñ Tuubaa bëggul waaye lu sëñ Tuubaa bëgg mën naa ne waaw yaquudu lil akramu ma ashaau li annahu yafalu ma yashaau wax ko ni akramtani ikrama man maza faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal kookooy sunu sëriñ Asadul Xaadim ba ngeen waxtaan wi waaye mënta yàgg solo si mooy nga xam ni li nga nekk maa ngi ko ànd ak yow damay wax lu bari ni ku ma gis ngay waxtaane sëñ Touba damay bëgg am wërsëg wu ma la joxe salaire ndaw lu ma gis nga engagé di waxtaane borom Touba damay bëgg am wërsëg bu ma lay joxe salaire parce que bu ma sañoon damay doon téeméeri Saliou Samb fu ne ma taxaw fa jéem a ubbi bopp nit ci sëñ Touba te benn rek laa mën a nekk mun maa fanaan Ndakaaru fanaan Ndar timis Ndar la ma fekk waaye damaa buddi ndax damaa waxanteeg ñu ne Dakar mënu ma woon fanaan Ndar te soxla nañ ma fa ci guddi gi kon mënu maa doon ñaari nit kenn rek laa mën a doon léegi nag bu Asadul Xaadim toogee fee di ma ko defal li ma war a gëm bu dee sëñ Touba moo ne ci man li ma war a gëm mooy Asadu man la nekkal fa mu nekk Moustapha Saliou Sow mais man la nekkal fa mu nekk beneen xale boo xamante ni mbaa mag muy waxtaane sëñ Touba fa mu toog man la fa toogal foofa ma génne sëñ Ablaye Diop Bichri di fa dugg foofa man la fa sëñ Ablaye Diop Bichri toogal man loolu laa gëm parce que kenn ci ñun moo waxtaanewul lu ëpp borom Touba la ñuy waxtaane te kenn nit mënta doon fukki nit fanaananoo ci fukki baas kon faw ma ne fii Asadu nekkal ma fee faw ma ne fii Moustapha mee nekkal ma fee faw ma ne fii Abdoulaye Dieng nekkal ma fee mbaa Omar bëgg fàllu mbaa keneen léegi man su fekkee maa ngi xool ñooñu di leen wutal ay pakk man est-ce que gor laa sama digg ak sëñ Touba bu ma demee lu may lay sëñ Touba bu yowmal xiyaamee laa wax lan laay lay sëñ Touba bu fekkee ñii di jéem a doon ay xale di waxtaane sëñ Touba di ñëw ci ñun ñoo ngi leen di joggi ñun buñ demee yowmal xiyaam lu ñuy wax borom Touba parce que lan moo nekkoon suñu initiative bi ñuy waxtaane sëñ Touba yaatal mbirum sëñ Touba te balaa ñoo judd yaatu na feeñal mbirum sëñ Touba balaa ñoo judd sëñ Touba feeñ na ba noppi danga koy yéenee defal dara yàlla wëlbatiku defal la ko sëñ Touba mooy kook lu ko waaye yéene yàlla defal la ko rek fi mu tollu Saliou Samb li tax àdduna xam ko mooy dafa doon jéem a feeñal mbirum sëñ Touba te balaa juddu feeñoon na waaye moom moo ci feeñee Saliou Samb daa mën a doon leen ci yoon wi bu gaañu woon tey ngeen xam tey la yoon wi gën a dox bu gaañu woon tey la yoon wi gën a dox moom Saliou Samb ak keneen ku yaakaar ni dara nga ci yoon wi boroom yoon wi noppi na ci yoon wi te kenn juddul ci ñun darajati taalu wa laysa tanxafit taalu wa laysa tanxafit fi'lu mudaari la saa yu yewoo yàlla dina defal sëñ Touba lu gaa yi mënta am barke borom Touba waaw dañu woon boromam lahu xitaabi qabli maa lam yakun qablu rabbi habli maa lam yakun li saalihiina qabli waaw lahu xitaabi qablu rabbi habli
maa lam yakun li saalihiina qabli yàlla nu wax yonent yi ci lan bokk wa Zakariya ca la naan wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihiina moo leen gën de moo ko wax moo ko wax yàlla waxoon sayyiduna Muhammad unzur ca Israil kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al-axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila ñu toog junni at ak ñetti téeméer bàyyi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké aj loxo bi ñu tafdilu zil xudrati wal irada faddalani yàlla bëgg ma gën mu dugal ma ci gënam gi tafdilu zil xudrati wal irada faddalani waaye loolu yàlla la neex nag wax wali arada Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim waaw coow li bari na waaye weñ gi ñu jéggi door a ñëw laa la wax pour nga xam ni sëñ Touba amul morom Cheikh Mouhamadou Moustapha rek firndeel na ko weñ gii ma jéggi door a ñëw privé musu koo moom 50 kilomètres yi tàmbalee Njaareem ba Touba góor gi ko moom Mouhamadoul Moustapha la tudd jërëjëf yaay xaw ma dégg nañ maam déet waaw ci biir réew mi ak meneen réew laa la wax weñ gii ñu jéggi mu tudd ab raay laa la wax privé musu koo moom 50 kilomètres yi tàmbalee Njaareem wàcc Touba gar bu mag ki ko moom Mouhamadoul Moustapha Mbacké la tudd loolooy sëñ Touba amul morom sëñ Touba amul morom Cheikh Moustapha da koo jëf jërë ngeen jëf yàlla na yàlla guddal sa fan Asadou maa ngi bëggee suma rakk yi fi nekk. waaw damaa jot ndégal sëñ Saliou damaa jot ndégal ci Asadul Xaddim ñu bañ a yàgg ci micro bi rek nee na ma laajal ko addee juróomi junni ñu jox ko addee sëñ Touba sa ñëwal ayca bisimilah. juróomi junni la ma wax ñu laajal ko addee mu sole ko gaasawàll mën a dem Ndakaaru ayca ku yaakaar ne sëñ Touba li nga yor am na ci wàll ñëwul jox ko addee sëñ Touba Asadou jox na ñaari nee na ñett yi nañ ko joxe kon damaa jot ndigal nag ci Asadul Xaddim koo xam ne li nga yor borom Touba am na ci wàll nañ ko jox addee Seexul Xaddim nañ ko ber ni waaw koy bu ma dee juróomi junni rek mu baax ayca na ñëpp ñëw mu gaaw Sëñ Saliou yàlla nga gudd fan wax naa la léegi ne man dama la bëgg ngir Sëñ Saliou ayca na ñëpp ñëw mu gaaw imam waa jël li ma junni imam bi am daam ayca na mbooloo mi ñu sant yàlla bu baax ayca lii Sëriñ Saliou doon wax comme ko waxoon sa maam ba tey jox nga ko li nga am lépp wax nga dëgg de ki mu doon waxal nag moo defar maam yi ñëpp kon addi ji warut a yàq saytul addi ji fu mu toll nan ma xool addi ji mu mat sëkk waaye nag Sëriñ Saliou nag bàyyi ko parce que gars yi doyalagul ndax bàyyeegul kay waaw bala mu laa jox da nga ñuy xamal ne da nga ne xamal ne bàyyi ko ndax nit ñi doyalagul Ablaye ayca non moom suñu xaaj ne ba lan la ko jox wax na nu leer bàyyi ko de Ablaye xoolal ma addi ji ñëw fu mu leen toll ñëw leen soxna yi ñëw leen ana madame Asadou ñëw leen jox addi bisimilah ayca ok ñëwal bisimilah wàññal ñaata am na foofu na mat fukk kon bisimilah ñëwal ayca daa ilaha illallah ci Sëriñ Tuuba amul morom de lay moo neex waxtaan soxna yi ñëw leen soxna yi barke si man li ma jaaxal soxna yi rek nooy joxe ay jànkay soxna yi nooy gën a sànq te nooy joxe laa ilaha illallah bisimilah tey góor ñi xam naa tey waa ji ñun wàllu yàkkamti mooy jag-jagee nan ko yóbbu néew ba nan ko julleeg nan jàpp fee sang wàllum sang kaak yooyu daal lan yàkkamti nan ko sang ak nan ko jàppoo fee maa jàppoon jaag baag indi bisimilah soxna yi ñëw leen man yéen laa faral ayca sëñ Saliou ci sëñ Mourou Moussa ñëw leen soxna yi man maa ngi si yéen ñoom kay nan fi ne di jàppi jaag rek bisimilah góor ñi kay bisimilah ñeenteel moo manqué moo des waaye ñeenti bi na ko def addi maam Serafal addi maam Serafal ba am mu dina Cheikh Ibrahima ñeenti téeméer ayca ñeenti téeméer Cheikh Ibrahima Fall dina ko ëpp de laa ilaha junni ngi noonu sa waay may jàmbar sa waay may ñu jàpp nii kee di jàpp jàkk moom sa waay ji bokk toog ñu jàpp jàkk xamee naa ni jàpp jàkk ku ñëwagul ayca bisimilah sa waay mi day jàpp jàkk de kee mooy jàpp ko si jàkk la dina ñëw bisimilah tët kenn mu sëgg am daam ne ko mu delloo ni sëñ Mourou Moussa waaw fa la jëm waaw na ñëw waaw Sëñ Saliou bisimilah ñi kenn téyelut sëñ Saliou bisimilah jërëjëf sëñ Mbacke soxna Lo Saliou waaw dama am lu ma bëgg leeral tuuti rek waaw fii la ne woon ma nga ne leen moo arrière nii waaye bàyyi ko foofu baax na ne mel na ni dama yaakaaroon nii gën bàyyi ko foofu
dama fay dégg sëti seexi sëñ Touba yi léegi secret dafa am foofu jëlal siis bi sëriñ bu mag bi dafa wax ni bu yonent bi jàllee yàlla nee na maa ko gënal te boo ko waxee gaa yi ni saxaaba yi nag mu defar ñu mel ni saxaaba yi ku ngeen dégg fii ñu tudd ko bi mag ñiy wax ak kaddu yi ñu jël sëñ bi sant Fall kaddu yi mu jël ak ku ngeen dégg fii ñu tudd ko ñu ni borom Tuubaa ko defar ba gërëm ko am Ahmadou Bamba la ko transformé boo ko solalee mbubum saxaaba da koy jot ci pas-pas ci ngëm-ngëm ci yàlla jaral bakkan ci yàlla jaral alal ci yéene ñëpp jàmm wax ni sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwahu wa nabi bandal bu njool màkka jàllee maa gënal yàlla boo ko waxee ñu ni saxaaba yi nag mu ne yusayiru nii kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada siran gaban xayrihi lmuhyi yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab saaba yee ñan luñ moom ñoo moom wa saabixuuna ulaika almuqarrabuuna mu ne xawaytu maa hawa saabixuuna wa jaani xawmun muraafiquuna ku ngeen dégg ñu tudd fii ci xawmun muraafiquuna la bokk te ko ci solal mbubbum saaba mu jot ko mooy sunu mag ñii nga doon dégg kenn kum ci mën a doon am Ahmadou Bamba la transformé moom nag mooy xaadimu rasuulullaay kenn du moom mag mu ngeen fi dégg am Ahmadou Bamba la ko sëñ Tuubaa transformé ci lépp waaye moom mooy xaadimu rasul kenn du doon moom sëñ Modou Moustapha ci xawmun muraafiquuna la bokk wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha mii ngeen may wax loo bokk sëñ Modou Moustapha nag moo ëpp gaa yi pas-pas gën leen a dëgër fit ëpp leen njàmbaar gën leen a mën a muñ lépp lu ñuy soxla ci sang moo ngi ci Cheikh Moustapha mu ni pat soonu fi mu soonu barke borom Touba amul moroom 6 mois 17 jours la mage sëñ Fallou Mbakke waaye premier taalibe bi fi sëñ Touba jógee sëñ Fallou Mbakke la du moroom Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbakke ñi fekke woon léppam ñoo njëkk a jébbalu ci moom wërsëg a ngi yam ci sëñ Touba ku mal ni Cheikh Ibra Fall aboo rijaalullaahi sëñ Touba la ma sa am ci sëriñ Modou Moustapha ci topp keneen topp ci sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan noonu ñaar ñooñu ñoo ànd jébbalu ci sëñ Modou Moustapha loolu rek doy na ndam Cheikh Moustapha nag waaye li ko dalee ci sëñ Ibrahima Mbakkeem borom Touba topp ci sëñ Abdoulaye ba ca sëñ Mourtala laa la wax ba ca Cheikh Mouhamadou Mourtada groupe bii ma la wax Cheikh Moustapha fexe gi mu fexe ba seen yar yi ak yaram bi kenn mënu koo xàmmee bu doon moom rek la defal sëñ Touba Cheikh Moustapha gañe na bu yowmal xiyaamee waaw waxuma jumaa ji waxuma leneen laa wax dama ni diggante sëñ Ibrahima Mbakke sëñ Abdoulaye Mbakke sëñ Abdoul Khadir sëriñ Saalihu sëñ Souaïbou sëñ Abdou Samad Cheikh Mouhamadou Mourtada fexe gi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbakke fexe ba seen yar yi ak yaram bi kenn xàmmeewu ko te moom borom Touba ko yar bu fekkoon loolu rek la defal borom Touba laa la wax Cheikh Moustapha bu yowmal xiyaamee mooy gañe lu mu doon nag moo ci gën Baye Moussa ko wax ba mu koy marsiya moo ne bu Moustapha doon pël itam di ardo pël yi ardo ci gën ngir yaali wàllam yépp am nay fardu bu Moustapha doon lawbe dégg maalaw lawbe yi maalaw ci gën bu doon ci buur di fari dégg awlaw bu Moustapha weexoon dépp tubaab ñu naan ko gouverneur bu doon ouvrier dégg entrepreneur bu Moustapha doon jaan ñu naa ko saamaan bu doon weer di weeru koor mbaa saxbaan bu Moustapha doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa jamala ñëpp naan cëy bu Moustapha doon jàkka faf di màkka mbaa muy madinatu mi gën ci rakka bu Moustapha doon yonent sayyiduna Muhammad lay doon bu Moustapha doon xeeti mursaliina ma naa ko yaa di xayrul awaliina bu doon fóore mbaa wàlliyu ma naan ko yaay borom Tuubaa yaa di ahmadul mbakkiyu bu doon géej ma naa ko yaa di bahrul muydi yaa ngi wër bilaadi Baye Moussa Ka nee na ko ca xalfil wara dendale la xulafaawu yi xaw naa araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leen i baay giñ naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën Cheikh Moustapha ni sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay sëñ Bay Jaxate ni ko Cheikh Moustapha maa ngi nii lew naa la jënd nga ma yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma sàng nga ma Cheikh Moustapha diirub li may dund sëñ Bay Jaxate ni ko man sax naa fi say yoxo faf Cheikh Moustapha far sax fi yow sax fi say wax faw jàpp nga ma kay rëcc kooka du man kay rëccu kooka du man kay deeti génn ci yow miit du man ti nga ma ndax yaa yeewu
way woowu ñoo ngi koy way ku ne waaye sëñ Bay Jaxate Cheikh Moustapha la ko wax yaa yeewu yaa mën a yeewus gor ba dootu fa jóg teraanga ngay yeewe as gor pinti panta nga ma yaa fab ndamal penku ak sowu gépp jox ma jël penku ki sowoo ngi may ñeew war nga togg nga ma sëñ Mbàkke Soxna Lo nag mooy noobal bi benn baat laay wax ci moom jox la sa rajo noobal bi sëñ Mbàkke Soxna Lo la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ko meññi sëñ Cheikh maasewul ak genn góor ku mu tollal jamono teg na la tànk jàll barke borom Touba sëñ Cheikh Gaynde Fatma laa wax ku mu tollal jamono teg na la tànk jàll teg na la tànk ci xam-xam teg na la tànk ci doon savant teg na la tànk ci gën laa tabe teg na la tànk ci dàq laa jaamu yàlla sëriñ Cheikh Gaynde Fatma du woon moroomu génn góor moo taawloo sëriñ Mbàkke Soxna Lo def ko ni boppam sens bi sëñ Mbàkke am mooy sëñ Mbàkke Cheikh Moustapha mi ma doon waxtaane la xam nga lu tax naar bi jàngal sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina moo ni woon Cheikh Moustapha jur nga sa bopp jur nga sa baay Cheikh Ahmadou Mbàkke mii yow la waaye Cheikh Ahmadou Mbàkke moomu yàlla da ko wërsëgal mu juraat boppam moom muy sëriñ Mbàkke Soxna Lo Muhammad sëñ Cheikh matoon na waaye bana fi ku mat dee li ma lay déggalee li ma wax mooy sëñ Cheikh ka ko waxoon ni loo wax def ko dañu ko loolu yàllaa ko moom waaye Cheikh Mbàkke lu mu wax nar na ko loolu xam nga lu ko dëggal mécanicien bi sëñ Mbàkke Soxna Lo doon liggéeyloo otoom ñu juboo ci 500000 am ku ñëw xamal ko ne li nga wax daa ëpp ba dagg ci 500000 yi indil sëñ Mbàkke Soxna Lo wax ko li mu koy wax mu ni ko loo ci jublu mu ni ko dafa xam ne ab sëriñ nga rek mu facturé la loo xam ni bu la ko waxee xam ne di nga ko def waaye lii jarul lii mu ne ko waaye nu may def ak sama kaddu kon mooy sëñ Cheikh Gaynde Fatma waaye nobal baa ngi nii jërë ngeen jëf kii di wax bu paree waaw kii di wax bu paree sëñ Mbàkke Jaañ da ngeen di jox keneen rek da ngeen di jox keneen rek bu ko defee maa ngi jàll yàlla na yàlla def jàmm yàlla nañ fi daje yeneen at amiin barke borom Touba amiin kon sun xol yi sooy ngir ñàkk xut bu xarnu bey Mbàkke li Bamba ne